naafiq yi ak jullit ñi rekk def jullit ñi gëm yàlla ak naafiq yi nga xam ne dañuy jullee ko woor te gëmuñu dara ñooy def bu keroogee lëndëm googu bu taxawee seen leer bi nga xam ne mooy leeru ngëm yi sax ci xol yi naafiq ñoom seenu leer day dal di fay ba moom la alquran di wax يقول المنافقون للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فاضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم بئس المصير bu keroogee ba lëndëm googu suñu borom tëral ko ci kanamu jaam ñi ñu war ko war ci jaar te kenn ku nekk sa leeru ngëm ak sa leeru jëf rek nga ci war a jaare naafiq yooyu nga xam dañ daan julee ko war te gëmuñu dara seenu leer fay ñu dal di seen mbokk yi nga xam ne borom mi leer la ñu naan leen ay yéen xool leen seen xar ndax seen leeri xar kanam yi leeralal mu fi ñuy jaar naqtabis ñu ne leen dellu leen adduna ngeen sàkku fa leer fan ko su doon sàkkoo xam ngeen ne kooku de mooy ñaawal nit ndax nit ki dana feebar ba yëkkati loxoom sax du ko mën pour dellu ci adduna moom du xalaat waxuma laa ci dee bañ suul ko ba mu dekki ba taxaw ci song ba nga naan ko dellul adduna di sàkku ji ak leer xam ngeen ne ñaawal nit foofu la mën a yem qiila irji'u waraakum faltamisu nuuran alquran a ko wax de dellu leen seen gannaaw ngeen sàkku noor ba mu ko defee fadriba baynahum bi suurin suñu borom daal di doxalee miir bu tal seen diggante ñoom naafeq ñu ne ci biir lëndëm gu targa ñu ci def nekk ci leer gi baabul baatinuhu fi rahmatu miir boobu dana am bunt boo xam ne wet gi féeteeg way gëm ñooñu yërmande yàlla rek a fi nekk wa zahiruuna min qibalihi al-azab la féeteeg gaañu seen lëndëm goote mooy naaq feq ya mbugal la ñu jàkkaarloo yunaaduunahum alam nakun maakum bu boobaa ñu di leen woo diw xanaa bokkuñu woon dëkk ci àdduna ay ngir yàlla dimbali ma xool ma alam nakun maakum yunaaduunahum alam nakun maakum kay qaalu bala kay walakinakum fatantum anfusakum yéen a fitnaa leen seen bopp wartabtum ngeen sikki sàkka wa xarratkum lamaani yu mébét yu guddi yi war leen xataa jaa amrullaah ba mbirum yàlla ñëw wa xarrakum billaahi al-xaruur warkat bi nga xam ne mooy seytaane war na leen fal yawma laa yu'xazu minkum fidyatun tey daal du rançon du dara loo xam ne lii daañu ko jël ci yéen nangu ko ci yéen ngir ngeen di ko jotoo laa yu'xazu minkum fidyatun wa laa min allaziina kafaru ma'waakumu naaru safara rek hiya mawlaakum bi'sal masiir bu keroogee loolu mooy xew bu keroogee loolu la dana xew gaa ñi nga xam ne nag suñu borom wërsëg na leen leer yooyu ni ñu rawantee ci leer yi la ñuy jéggee siraat noonu la ñuy rawantee siraat bu keroogee xam ne nit ñaa ngi sóobu sallallahu taala wa sallam mi ngi taxaw ci wetu ndeyjoor gi rabbi sallim rabbi sallim rabbi sallim suñu borom musalal sa jaam yi suñu borom musalal sa jaam yi malaayika yaa nga taxaw ci beneen boor ba allahumma sallim allahumma sallim allahumma sallim suñu borom musalal jaam yi suñu borom musalal jaam yi suñu borom musalal jaam yi bu keroogee siraat nga xam ne doolinte yi lonk yi nga xam ne yu ñaw yi mu ngi génne ci biir safara di fëkk jaam ñi di leen lonk di yóbbu ay mbooloo nga xam ne nit ku nekk yaa ngi jàll siraat dafa am ay pom maanaam pom bi mu doon dafa am ay diggante yoo xam ne bu ci nekk